père maa ngi lay nuyu. maa lay fay bu baax. maa yaa ngi am jàmm. sant nañ Serigne Touba ak waa këram. alhamdulilah yàlla na sant yàlla. barke Cheikhul Khadim. noo gisee lamb ji. ah. lamb xel la de. normalement ci yoon. combat yi ma gis nii des sax combat yu neex la mais ki nga xam ne mooy feu rouge. lamb moo xaw a doy waar rek mu yem fii mais waroon naa romb fii bu yàgg. bi de serre. su ma juumul bi mooy troisième fois muy def sortie ci saison bi mu ñaari xale yoo xam ne yi mën naa ne bu at bi suuf moom lamb ji war naa neex. combat yi fi jaar it neex na combat yi jiitu it yii neex na ñu ñaan yàlla rek bu ñu war a jàmm ñaan yàlla ñu teeru weer wi woor ko mu yegg ci jàmm jàmm ci yàlla yàlla nangu suñu jàmm yàlla yëpp bu ñu waree ñu dellu si waat waaye daal lamb ji neex na. ana sël bu ndaw bi. ki daw fii toolu maamam la fii. waaw loolu leer na ñoom xam nañu ko sax la preuve ku mu ci gën nga di replier dellu gannaaw loolu leer na xam na ko loolu kay leer na. mais li ma jaaxal ñii dañ ne moom Modou Lo dañuy bëre ñii na Ama Baldé ak Modou Lo dañuy bëre ñii na Boy Niang ak Modou Lo ñooy njëkk a bëre yow solo ko yow mi nga xamante ne yaay ménageur u Ama Baldé signé contrat bi lan nga ci mën a leeral askanu la yow bi ñu ma ci mujjee laaj ne ma kan la war a bëreel Modou Lo kan la war a bëreel. Modou Lo kan la war a bëreel. laaj nañu ma ci ba tay ma wax la ko nit ñi mënuñ koo gëm nag mais ci ay këyit yi ko teg yi mu tegu Modou Lo amul droit bëre kenn ku dul Ama. te loolu laa may ñëw par force loolu am xëy na nag xamuñu fi ma ko waxee parce que dossier yi ma yor ñoom ñoruñu ko li ma ci xam xamuñu ko ci la ma ca signé diggante promoteur CNG ñaari ménager yi ñaari mbër yi la ma ca xam xëy na ñoom xamuñu ko ci loolu tax ñu waxe noonu waaye moom même fii Bira Sène xamaloo ma ne Modou Lo ba amee 10 combats Ama amee 10 combats Modou Lo day xaar ba Ama bëre 10 combats ba pare Modou Lo doog a ñëw. kon ñu yaakaar ni Modou Lo Boy Niang lay njëkk a bëreel door nañ seen loxo ci ëkk ndax Modou Lo Ama Baldé lay njëkk a bëreel. Biram ñi ngi wax na ko Modou Lo wax na ko xanaa kay dañoo bëgg a yàq xel nit ñi rek ak jaxasee loolu nag ab jullit da ko war a moytu surtout nag nga ne da ngay wane affaire jullit da nga war a def lu tax jullit yi néew la da nga war a def lu tax jullit yi bëggante mais waroo def benn violation boo xam ne bi say coobare bopp rek nga koy def ak seen ngande xel loolu romb nañu boobu stade. kon Ama Baldé prochain adversaire am day bëre Gris Bordeaux ba pare doo ko bëre Modou Lo wala day bëre Modou Lo. bu la neexee ñoom ñaar ñëpp ci benn takkusaan ma daan ñëpp. ñu indi Gris Bordeaux indi Modou Lo. ñu taxawee ne ma daan bañ jeex ba ñibbi. Père Bakhoum mbaay li ngay wax. loolu ci kanam rawulu bët. da nga bëgg wax ñooñu xanaa ay paa lañ ci la. non xam nañu ko. Gris Bordeaux gay. ñu Tigre de Fass ba pare ak Gaynde Parcelles. Paate Baldé doon bëreel moom Gris Paate di ko daan Moussa Dioum di ko daan Gone Pikine di daan ñëpp di ko daan booba Ama judd bu juree bu tànk la ñoo koy nag sant bu baax parce que mag la nee na Ama la gis ci xale yi moom la war a bëreel di ko ñaanal jàmm ak salaam moom Gris waaye dañ ñaan yàlla ci kàttan mu wér Ama wér ñoom ñëpp ñu dajee Ama daan loolu la ñuy ñaan. non mais Gris li mu gëm mooy. du bëreeg Ama Baldé mukk di jàppante ak moom ndax du moroom da koy duma da koy dóor ba mu tëdd. ne dem laaj Malick Niang moom Gris ñemewul Malick Niang Gris boo ko doon Malick Niang ngi ne du bëreeg Malick Niang Malick Niang booba léegi mbër moo ko jox mu delloo avancement gën a bëri ci Ama Baldé ba léegi loolu du yoon mbër yi dañu bañ tànn ceeb baaxul ci làmb dañuy tànn ceeb. waaye yàgg Modou Lo fii ci arène nationale bi ay waay Père Abdou Bakhoum foofu moom xaw ma nooy def rek arbitre bi sifflé la Modou Lo ndi joor Ama Baldé càmmoñ arbitre bi wax na ak ñoom li règlement bi nangu sifflé na pire Père Abdou Bakhoum lu muy def. day daw ba génn géew bi dellusiwaat ma duma ko daan ko. day daw ba génn moom loolu la wax moo ne carrément damay arrière ba mu lamb ji jeex arrière lay indi. moom Gaynde Parcelles musul arrière musul arrière la. si non Balla Gaye Gris Bombardier Eumeu Sène bu njëkk ba Eumeu Sène bii sax am na ci avertissement 3 avertissement xaw ma 2
daw rek. no archive yaa ngi foofu nga xoolee ko. day daw rek. waaw non xam naa ne bi ko bàyyi ma yoon bëggee rey sax daa arrière ba maa ngi dóor ko ba damm daan ko. mais Père Bakhoum sa diggante ak Modou Lo lan la ñu bari dañ naan bu loo wax Père Bakhoum mu wax ba jeex te tuddul Modou Lo da koo faa lii na da koo bëgg lii naa doomu bàjjanam tudd ma ko de man yaa ko tudd de waaw maa ngi koy nuyu di ko ñaan yàlla weer wi ñu séntu ci jàmm ñun ñëpp ñu waroon noo ko moom ak mbokkam ak famille am yëpp yàlla may leen jàmm ñu war ko ci jàmm ndax jurit la sama doom la mbër rek dañuy wax ngeen waaye ñoom ñëpp sama waa kër lañu képp kuy mbër rek sama rakk nga sama doom nga war sama jarbaat maa ngi leen di ñaanal jàmm. il faut que ñu xam ne Modou Lo doo noonam du sa noon mais bu ngeen amee contrat da nga ko war a safal ba mu. waaw loolu ñaanuma yàlla looloo sénégalais waxuma la nag jullit sénégalais yëpp rawatina jullit yi te Modou Lo jullit la ñaanuma yàlla jullit wóorul sax jullit ni morom nga noonu ak moom yàlla ci yàlla musal maa ngi koy ñaanal jàmm di ko ñaanal li may ñaanal sama mbër ci jàmm ak salaam loolu laa ko ñaanale di ko ñaan sama wax équipe di ko ñaan ndax équipe bi benn équipe la woon rek Rock Énergie Pikine la ñoom ñu toxu fee rek toog dem dëkk ba ñun làmb ñoo ko dugal parcelle ñun maa doon taal sama oto fii di leen yóbbu di taal oto fii di yóbbu bëri Pikine ñoom Moussa Dioum ñoom kii ñoom Nekka ñoom Dolf ñoom Xaadim Gajaga ñoom ñëpp maa ngi leen jël fii di maa doon taal sama oto fii ànd ak ñoom làmb ñu bëre daan baal def yàlla def leneen ma indiwaat leen kon nag du ma leen yéene jàmm ak salaam maa ngi leen koy ñaanal baax li may ñaan sama baax daal di ñaanal kàttanu yàlla waaw yàlla yàlla defal na. bu soobee yàlla gën a tëdd jàmm ci yow bàcc si sa jërëjëf jërëjëf dañ koy ñaanal ndam rek waa kii sama lépp la sama xarit la sama frère la xam nga lii bëriwut ma koy def jóge ci kaw wàcc ñëw ci cumukaayu mbër waaye ay nitam yëpp samay nit lañ te moom it daf ma jox cër te ragal féete day xañ a wërsëg di ma nemmee ko ci lépp dugal ma ci biir kombaam te man chaque jour dama koy faral di wax ku ma àndal damay wane sama bopp bañ xam ne damaa ànd ak moom ndax du ma triser loolu lu ma yàlla bindee te di nuyu itam au passage Ousmane Lam Tooro mi nga xam ne mooy léppam ay ñoon Tafa lay ñoom ñëpp wax dëgg yàlla sonn ci combat bi di ko ñaanal yàlla bu baax di nuyu. ñaan yi nga ko doon ñaanal ci bopp beeg yooyu yàlla ñaanu la. waaye yàlla musal ko ci cat ndax cat ku mën a doon ci àdduna rek da ngay ñaan yàlla muslu ci cat ak saytaane te rafet nañ njort ci bisam bii ñu ko doon ñaanal yàlla bu ko ci cat yàqal dara loolu lañ ko doon ñaanal yàlla rek ay muslaay kese ñaanal ko yàlla itam dénk ko yàlla ak yonente bi yàlla may ko ndam ci doole Serigne Touba. nga baal ma mun naa laa laaj. maa ngi lay déglu bisimilah. lu tax nga am fit yow fit lu tax nga am fit. ñun ay taalibi yaa ëpp fit jaaykatu ñaam bi. ay taalibi Serigne Touba lañ waruñu ragal dara. am déet. dëgg la waruñu ragal dara ci àdduna man nu ñu mel Serigne bi la moo tax ragaluñu dara ndax sëñ bi ëppoon ñëpp fit 7 ans 7 mois 7 jours la def ci àll bi àndut ak nday àndut ak baay. damay gis ay combat yoo xam ne ñëwagul nga def statut bi félicitation diw. waaw lépp mbiru yàlla la rek yàlla li ne ci moom defu ko ci mala yi ci doomu aadama yi la ko def su ko defee ci yow ngay ragal doonatoo ko ragaluñ dara te bu soobee yàlla day daan jaajëf Sane incha allah.